dañ ko iñaane soxoree ko te tout le temps yàllaatee gunge ci lu muy def ndax dafa dëggu gëm yàlla liggéey 15 ans impôt domaine loxoy set wicc fukki dërëmu askan bi mosu ko jël da na may dégg bu baax te yéen nag jikkoy kaña ngeen yor ay sàcckat yi bon ngeen moo tax mosu leen bëgg waa ji nu mu setee la parce que yéen setu leen delloo leen xaalis askan bi moo gën seen dofdoful bu ngeen nekkee ci biir réew mi dama ne dafa am tubaab boo xam ne dëkku jàmbur la nekkoon bu muy ñibbi nag am na teen boo xam ne waa dëkk yëpp fu lañ doon naane moom mii sax fu la doon naane bu muy ñibbi yaakaar ni moom dootul ñëwati daa puub si teen bi mais bu mu demee ba dellu si naanaat na si teen bi puuboo parce que xam nga lu tax yàlla lebleetul maanaam boo defee lu bon dala koy delloo maanaam na ngeen dem jàpp askan bi toroxal leen sàcc seen alal def leen lu nekk da ngeen dellu si ngeen naan yéen a baax yéen a jub yéen a gëm yàlla ngeen di def ay xutba yi kenn xam loolu yëpp lijjantewuñu ko mais vous allez payer les pots cassés moo tax ma ne Ousmane Sonko da ngeen ko joxe respecté par la force yéen ñi di naan nag pour yéen 54% ngeen ay nangam sangam suñu yoon nekku si nañu nekk 1% mais ñun ñooy nitu dëgg yi ñun ñoo bëgg Sénégal baax moo tax mu demee noonu léegi seen pale buy doxatee ñun duñ ci mën delloo leen xaalis askan bi la ñu wax ba pare ngeen dem yéen boo leen am boo fekkee da ngeen doon rus dëgg yéen ay yóbbu seen bopp si kaso yi dem tëdd fa ndax ay nit yu bon ngeen waru leen sax toog di waxaat si penc mi ngeen waru leen wax boo leen di waxee lu ngeen di wax duuluwaay